Bonsoir à toutes et à tous, messieurs, dames, très chers internautes de Albourakh 28 TV, Live Feeling Dakar ak 28. C'est un immense plaisir ñu seet ci tey quelqu'un boo xam ni kenn dootu ko présenté ci milieu politique bi, mais aussi quelqu'un boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi parce que il est en train de faire des choses exceptionnelles ci réew mi ci en termes d'emploi. Donc kooku du kenn ku dul Mouhamed Rassoul, moom la ñu seet ci tey ngir waxtaan ak moom ci actualité bi am ci politique bi, mais aussi d'une manière générale waxtaan ak moom ci jëmmi personnel moom ci boppam, ñu mën a gën a xam bu baax a baax surtout actualité bi am récemment ci langue politique bi, ndax moom bokk na ci coalition wala bokk na ci parti boobu nga xam ni moom moo di Pastef ak Diomaye président. Donc Mohamed ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet yu Albourakh 28 TV, Feeling Dakar, Dakar Live ak 28. waaw asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di leen dalal jàmm fii ci kër gi di am mbégte di dalal di nuyu seen internet yëpp fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi parce que ñu ngi leen di suivre partout dans le monde ba si ñun ñu ngi leen doon suivre avant ñëw di rafetlu seen liggéey bu baax a baax. waaye balaa maa sori ji waxtaan bi comme ni ma koy faral di defee nga may ma rek ma jaalewaat mastawu victime yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan te dara waralu ko lu dul Sénégal seen réew nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ko àndoon ñoo ko tàmbalee woon mais suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy dogaloon na ñoom ndam li du leen fi fekk may ñaan suñu borom atte leen ci yërmandeem te jéggal leen te xaar leen ci àjjana yi gën a kawe te oyofal suuf seen kaw te jox seen ay waajur ak seen ay mbokk li nga xamante ni mooy xolub muñ te wutal leen loo xamante ni moo gën la ñu ñàkk ndax tey bu xeex bi egsee fii tey c'est grâce à ñoom ndax ñoo ko tàmbalee ndoo woon depuis 2021 mais yàlla suñu borom dogal na ñoom bi mbir mi di sotti ñoom fekku leen fi kon ñu ngi leen di rendre hommage bu baax a baax mbooleem koo xam ne ñàkk nga sa bakkan ci xeex bi ñu ngi di xaar say question. D'accord Mohamed, bëggoon nañ xam brièvement kan mooy Mouhamed Rassoul, boo ñu doon defal benn présentation bu brève pour internautes yi nga xam ne ñu ngi lay doogay gis. xam nañ ni daal nit nga koo xam ne yaa ngi yëngatu ci emploi, yaa ngi yëngatu ci social, mais aussi yaa ngi yëngatu ci politique, bokk ci parti bi nga xam ne wax naa ko tout à l'heure moom mooy Pastef. Donc kan mooy Mouhamed d'une manière générale. waaw Mouhamed Rassoul Diakhaté benn jeune la boo xamante ni fii la juddoo Sénégal yaroo fi màgge fi Sénégal defal ko teraanga bu ne mais nag yàlla suñu borom dogal depuis 2003 ba léegi ñuy voyager di ñëw léegi yàlla def ñu dem ba basé wu biir États-Unis New York Amérique politique li ñu ci dugal du dara loolu conviction la rek ak yàgg génn yàgg dox ba pare yàgg créer ay mbir taxawal en plus nekk ay businessman nekk chef d'entreprise Diakhaté Global Trading je suis le président et maa ko créé tamit Diakhaté Transfert tamit je suis le président te maa ko taxawal loolu lépp di créer emploi depuis bi ñu am 19 ans ba léegi ñu ngi taxawal ay entreprise di créer ay emploi ci dëkk bi ba pare ñuy génn di gis suñu du ñuy dem ci foire yi di dem à l'international di gis suñu ay morom suñu ay nawle li ñuy indi di ko présenter pour seen dëkk ak bu ñu demee seen ay dëkk lañ fay fekk ñu xam ne loolu ñun war nañ ko mën a am suñu réew tey dara terewuñu koo am lu dul ko ay minorité doomu aadama yoo xamante ni matuñu 5% ci dëkk bi yore réew mi di ko doxal ci doxalin boo xamante ni jekkul jaaduwul rafetul képp ki citoyen nga am devoiru xeex loolu pour mu arrêter bi ñu demee ba xam ne war nañu am ay engagement politique tàmbalee wuñ ko ci Sonko tàmbalee wuñ ko tamit ci fi jamono toll activisme sax laay wax parce que ñun Sénégal buñ ko dalee waxal yàgg na c'est pas la première fois xaar ñu élection jot ñu wax dañu daan def lépp lu mës a am bu ngeen demee suñu page yi bi ñuy am ay 50 000 views ay 50 000 partages booba site yu bari ak télé yu bari sax génnagul te booba dañu doon joxe suñu xalaat mais dañoo dem ba benn jamono suñu ay waajur amoon benn position bu ñu ci am mooy que d'accord tuñu woon ñuy joxe suñu xalaat ci média yi parce que danger bi ci commencé woon nekk parce que xam nga xoolu waajur ak doom rek dafa jege yenn commentaires yi yenn coow yi ñu ne ñu léegi nañu arrêté mais biñu demee nag ba Sénégal soxlawaat ko tamit depuis 2021 ba léegi ñu dellusiwaat ak beneen façon muy ak activisme bi ak xeexal Sénégal parce que dañu gëm ne li am Amérique am France am Espagne am Italie mën na am Sénégal parce que ña ko fa def duñu ay junne duñu ay malaaka duñu ay xutbu samaan ay doomu aadama lañ yoo xamante ne nii dañoo gëm liñ doon nangoo liggéey te gëm naa ne Sénégalais amul koo gën a nangoo liggéey amul ko ëpp jom li mu soxla rek mooy ku ko encadré jàppale ko mu dem ñun tamit ñu ne pourquoi pas ñu imposer suñu waa dëkk suñu ay njiit ñu def loolu bi leen ko imposer ñu commencé ko ànd ak Macky Sall depuis 2012 ñu jàppale ko xeexal ko campagne ko def lu ne ci moom pour que rien que mu changer Sénégal suñu yaakaar tas 2019 bi passé on était avec Macky Sall moom lañu wootee moom lañu defal lépp mais loolu moom maa ngi koy jégalu Sénégalais yi de passage parce que xam naa ne loolu erreur la woon. D'accord ñu bëri ci Sénégalais yi ñàngat boobu la ñu def moom mooy que ni parti bi di Pastef les Sénégalais de la diaspora ñoom ñoo koy financé peut-être sax presque sax ñoom ñoo ko créé
donc yow mi nga xam ne bokk nga ci sénégalais yi nekk diaspora ban taxawaay wala ban impact ngeen am ci parti bi di Pastef est-ce que 100% wala 90% bi ñu wax que ni lépp ci Pastef bitim réew la nekk sew da ngay dëggal loolu en tant que doomi réew mi nekk ci bitim réew. waa danaa ko dëggal ci côté bu bari mais foofu sax dina am lu ma vérifier parce que ñu nekk bitim réew di def ci Pastef duñ dañoo bokk sax parti Pastef man si je dis que au ma carte de membre Pastef doo ma gëm. waaw parce que li ñuy demee ñun dafa gën a kawe parti. ñun li ñu yëg-yëg bi ñu am ci Sénégal parce que dañ naan émigré yi bu njëkk dañoo bëggul Sénégal ñoom ñooy taal Sénégal mais émigré yi dañoo xam li xew xam nga ko xam li xew am na yoo xam ne doo ko nangu moo tax bi ñu gisee ne ñun li ñu bëgg ci Pastef lañ ko sentir moom moo méngoo ak la ñu bëgg moom moo méngoo ak la ñu yéene Sénégal bi ñu xoolee programme bi nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko indi ñu gis nañu émigré yi gis nañ ci seen bopp te gis nañu Sénégal ci boppam bu ñu doxalee lii dana dem ba li ñu bëgg ci moom lépp ñu am ko ñu def ko tey li nga wax juumoo tey émigré yi ñoo yor Pastef 95% yi ñoo koy def boo xoolee bu ñuy laajte kenn mënu leen ci te biñ demee ba nga xamante ni tey président daal bi dafa xañ waa Sénégal ñu manifester xañ leen ñu wax seen xalaat ñun ñoo jaayante dem ci ambassade yi dem ci consul yi rayante ji tey ba Sénégal moomaat boppam ba nga xamante ni tey jii ku mu neex tey suba nga dem manifester loolu bi ñu koy def nag amoon na ay risque parce que jural nañu ñu tere ñu ñëw Sénégal jural nañu ñu def ñu ci ay liste jural nañu ñuy menacer partout dans le monde ba képp ku bokk ak yow say yaay say papa say xarit say am di jàmm ñëpp di la woo naan la fais attention mais booba xamoon nañ ne yàgg fi lay mujj parce que réew mi jar na ko. d'accord alors au vif du sujet Pastef ñoom ñoo nekk actuellement ci boppu nguur gi c'est-à-dire yéen a yor pouvoir bi léegi naka nga gis ban observation nga am ci Pastef accédé na ci au pouvoir sa première jàngat ci loolu lan lay doon. balaa maa sori ci loolu ma féliciter son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di remercier tamit Ousmane Sonko di ko jaajëfal parce que tey bu xeex ba egsi fii lépp moom la pexe demee na ci fulla demee na ci ngor demee na ci jom parce que fi mu jaar ba egsi fii ñu bari jaar nañ fi avant ñu egsi fii dañoo xaddi kon moom mérité nañu jaajëfal ko bu baax a baax di leen encouragé te di leen ñaanal yan bu oyof ñoom instant bi dama leen di ñaanal di leen ñaanal parce que dama ne ñoom ñoo yor charge bi gën a diis ci àdduna parce que tey président bu fi mas a jaar da nga génn say propre moyen pour nekk président wala sa parti génn ay propre moyen pour nekk président mais tey président bii nga xam ne moom lañ fal ñun dañu jaayante dañu joxe deret pour mu nekk président nit ñi dañu joxe seen bakkan ñuy joxe seen alal ñii ñu exilé leen ñii ñu tëj leen ci kaso yi ay 1 an 2 ans ñii 8 mois ñii ñu tere leen wax ñii ñu tëj leen takk leen ay bracelet mënuñu génn territoire Sénégal pendant des années mu metti lool ci ñoom rien que ñu am benn gëm-gëm bu ñu am muy benn projet boobu nag yàlla def na tey Sénégal instant ñëpp ñun la ñuy déglu loolu li ma ciy wax avant tout mooy ma woo Sénégal yëpp ñu bokkoo bennoo bokku ndey bokku baay xam ne instant bi affaire parti politique jeex na instant bi li ñu war a jël Sénégal dafa bari ay urgence yoo xam ne dañ ci war a taxaw te président bi ñi fi jógee li ñu yàq ci réew mi dafa bari kon nag président Bassirou il faut ñu may ko temps d'ailleurs parce que boo xoolee tey li lay xamal ne changement am na mooy état wu Sénégal mosuñu fal président 2 jours te xamoo état bi ñan ñooy ministre de l'intérieur affaires étrangères maanaam état bi taxaw carrément mais jusqu'à présent amul benn nit bu la mën a jox écho ci li xew ci état bi ça veut dire que état bi ñun am nii sol na mbubb sol na tubéy xam nañ lan mooy état xam nañ ne am na y a des choses yoo xamante ni dafa war a rester ci biir état bi dafa war a rester ci biir palais bi mais li amoon bu njëkk nga xam ne picc mu jóg dem naani café dem waxtaani ñëw génn secrétaire loolu sama xel dafa commencé dal parce que bu ñu toogee pendant 4 jours ñu am président mu nommé premier ministre jusqu'à présent xamaguñ kan ak kan moo topp ci moom ñuy toog di waxtaan di xool nan la ñuy jëmale Sénégal kanam am naa ci njort bu rafet parce que ñoom je pense que ne li leen Sénégalais yi ji leneen lu ñu def lu dul liggéey fexe ba wàññi dund bi fexe ba njàng mi aw yoon fexe ba ku feebar faju fexe ba respect am surtout justice nga xamante ni képp koo xamante ni da nga am problème sax même bu dee ministre la bu ngeen demee nga am yaakaar ne yow ki war a atte dina atte yoon parce que loolu moo am fépp même dans les pays développés Amérique ñu nekk tey boo fa saagaante woon ak président bi sax bu ngeen demee ci justice amul droit di taxaw yow yenn position yi parce que am président la wala parce que ministre la non yéen yéen a yem même pays yéen a yem même égalité te loolu dafa war a am Sénégal dafa jot dañu yàkkamti woon loolu boo xoolee rupture boobu noonu bokk na li gën a tax tey ñu fal Diomaye kon ñu ngi ci am yaakaar baax te bi ñu dégloo discours démbam bi vraiment ça nous rassure xam nañ ne xam na li koy xaar xam na li nekk ci boppam xam na li Sénégalais yi xaar ci moom te c'est ça qui est important loolu moo tax est-ce que du yéex a annoncé officiellement liste gouvernement bi ñun for nañ ci wéy béykat yi ay tiraillement ak ay xëccoo moo am au sein de Pastef moo tax ba léegi Ousmane Sonko am problème mu tànn ay ministres yu mu war a àndal ci gouvernement bi par exemple dégg nañ ci di Citizen Ousseynou Ly ak maître Ngagne Demba Touré que ñoom ñaar ñooy xëccoo ci ministre de la jeunesse ba déggoo amagu ci moom moo waral ba léegi nii ñuy xaarandi pour xam ñoom ñaar kan lañ
ko ci jox moo problème mu ministre ak poste ba léegi ngeen am moo tax defaguñ publication wu liste bi loolu aussi est-ce que mën nañ ci indil ay firnde. non loolu moom li ma la waxoon rek laay répété loolu ñi koy wax ñëpp ay wax yàqkat la ay waxi nit la ñoo xamante nii peut-être dañoo commencé dama ne Sénégal nañ bokk ndey opposé dafa teel. opposé dafa teel trop te Sénégal soxlawul loolu instant bi opposant mënul ñàkk parce que nguur moom boo ko yoree faaw am ñu la opposé mais pour man c'est trop tôt dafa teel dañu war a bàyyi ba gars yi doxal fii ak 1 an 6 mois ñu xool gars yi lan la ñuy teg parce que tey Pastef boo xoolee président Ousmane Sonko dafa wane yoon bi ba pare c'est pas la peine loolu nit ñi bu ñu koy wax sax par ay règle la may def parce que président moo gën a neex lépp président moo ëpp doole lépp ki ko mën a bàyyi ne sama jëmu taxul projet bi dox moom amal njariñ yaakaar naa ñi mu jiite taxul ñuy wax man par exemple man Pastef mënuma gisuma ku ma ci gën a sonn ci projet bi te xaaruma ci benn poste bu ñu ma ko joxe duma ko jël parce que je suis bien ci fi ma nekk sama liggéey li ma am yéene mooy Sénégal dox li ma am yéene mooy ku feebar faju li ma am yéene mooy ku war a jàng li ma am yéene mooy oto yu rafet yi may gis nit ñi di ko dawal ñun ñu koy am ci bitim réew suñuy morom yi nekk fii jeunesse bi am liggéey am yaakaar créer entreprise doxal ko comme ñun ni ñu koy doxalee bitim réew. da nga waral véritablement retard bi donc 2 jours 3 jours ñoom ñuy génn wala di bind di tuité di wax que ni dans quelques minutes dinañ génne liste bi bu minutes yooyu jàll ñu ne dans 2 jours ba léegi ñu ngi annoncé que ni dañu génne liste bi mais génneekuñ ko ba léegi. waaw loolu sama xel dafa gën a dal ci loolu parce que li tax ma ko gën a dal mooy que wane na ne xam nañ li ñu leen jox xam nañ ban valeur la am xam nañ àq yi nga xamante ni moom la Sénégal di xaar ci ñoom parce que bu ñu leen nommé woon rek tey le lendemain ñu génne liste gouvernement bi damay tiit dama naan kon gars yi séddoo nañu réew mi lu jiitu ñu leen di fal mais le fait que ñu fal leen ñu toog tëju concerté wu. mais est-ce que stratégie politique. non politique weesu nañ jamono boobu léegi toll duñ ci jamono politique loolu laay wax ma ne il faut gars yi xam ne politique mënuñu nekk Sénégal di politique du lundi au vendredi 365 jours samedi au dimanche ñu bëgg a continuer di politique dafa am fu mu yem dañu génn ci ay élections yu baree Sénégal perte ci temps bu baree instant bii la ñu soxla mooy liggéey focus bi ñu doon wax noonu li ñu doon focus yàlla jox nañu ko léegi li des mooy focus ci liggéey dama ne gars yi nañ delluwaat ñu focus ci suñu bopp ñu bàyyi président mu focus ci réew mi te ñu jàppale ko. tout le monde pensait que ni Ousmane Sonko va s'en débarrasser si régime bi fi jógee woon c'est-à-dire nitu système bi comme moo di mais bu ñu xoolee ci ñi fi jot a nekkagum nii gis nañ ci ay nitu système bi loolu est-ce que waroowul ak li ngeen waxante woon ak askan wi. waaw non foofu dama la ciy tontu te damay fier ba posé nga question bu am solo boo xam ne sénégalais yi ba dañ ci am jiixi jaaxa l'état continuité la. l'état de Ousmane Sonko. waa non waa xam nga état bu ñu nee continuité la mooy ñi nekk ci bureau yi ça veut dire que yow bi ngay ñëw fii sa directeur waxu la question yi nga war a posé daf la bàyyi nga libre ci bi nga ñëwee nga posé ma question yoo xam ne yaa ngi may cabaxal yoo xam ne sax yow xaw ma di nga ma ko posé ça veut dire que ne loolu mooy démocratie état continuité bu ñu koy wax ki ne ci bopp bi moo am solo ordre la ñuy topp la preuve mooy ki nga xamante ni mooy palais démb bi ñu def passation de service bi ñooñu Macky Sall lañ doon déglu mais dès que Macky Sall wàcc na instant yi Diomaye bu ko neexoon Macky Sall du génn palais ba ça veut dire que ne bu ñu nee continuité la mooy ki ne ci bopp bi moo war a baax moo war a xam li koy xaar xam li koy war mu joxe ordre yoo xamante ni joxe montrer dans le bon exemple ba nga xamante ni ñi muy jox ordre danañ doxal li ñu war a doxal mais état ça veut pas dire que da ngay ñëw rek tey loolu Sonko bu ko defoon sax réew mi am problème mënoo ñëw rek ne da ngay jël ñi fi Macky Sall bàyyi ba nga parce que am nañu Macky Sall bàyyi ñoo xam ay nit ñu baax lañ ay góor lañ ay nit ay bañkat lañ man j'ai des amis yoo xam ne ñu ngi woon ci nguuru Macky Sall mais mosuñu ànd ak Macky Sall mosuñu nangul Macky Sall li muy def ñi dàq nañ leen ñeen ñi rajee nañ leen ñeen ñi dañ leen dugal mettre dans le frigo nangootuñ ñu wax nangootuñu génn même seen ay bureau bu ñu fa xëyee duñu signé benn papier dañuy tëdd di nelaw ba wàcc ñu dem ñibbi parce que ànduñu woon ci li système bi doon def so système bu ñu koy wax ki nekk ci bopp bi moo am solo parce que tey nit ñemewul nekk ci palais wala nga nekk yor ministère Ousmane Sonko jox la ordre wala Diomaye ngay def lu la Macky Sall sant ça veut dire que ne kon bu ñu naan système ki nekk ci bopp bi moo war a doxal. D'accord. Et ce qui concerne les derniers décrets du président Sall gis nañ que ni Diomaye dina ko loolu lan lay nduru. waaw loolu président Sall da doon defal boppam rek. parce que moom xam Diomaye aussi est-ce que c'est pas un peu trop tôt muy def. non Macky dafa amoon droit signer benn décret. c'est que Diomaye li mu def bu ko deful woon lañuy il était président mais président boo xam ne élu nañu ki la war a remplacer yow li nga doon xaar rek mu passation de service Macky Sall loolu dara maanaam ñàkk a respecté Sénégalais yi moo waral mu def loolu amul benn président ci àdduna boo xam ne mas nañ la wàcce nga war a xaar sa passation de service ngay nommé wala ngay wàcce nit loolu amu ci droit loolu manque de respect ci suñu institution la manque de respect total la ci maanaam un homme d'état un vrai homme d'état warul def loolu Macky da doon foowee Sénégalais yi te mënoon na gën a rafet parce que Sénégalais yi ji nañ ko lu ne Macky ñoo ko jàngal primaire ba mu dem université jox ko réew mi jox ko directeur jox ko premier ministre jox ko président de la république gënu fi bàyyi gënu fi yaay gënu surtout fi mu jàng askan ba mu bokk gënuñu ñeneen ñi so Sénégal bu la defalee trang boobu am nga leneen loo ko war a mën a njukkale loolu di dem di leen loolu jaxase Sénégalais yi seen biir la taal réew mi la parce que tey par exemple boo namee nit beneen président ñëw wàcce ko kooku yaa ngi indi ay bañante boo yokkee salaire beneen président ñëw wàññi ko parce que loolu lépp mën na am après mais façon bi mu ko defee moo rafetul
parce que moom amatul droit def loolu kon Bassirou président li ñu doon xaar ci moom la def. donc ba ci Fou Malade sax dafa dugg ci piège u Macky Sall boobu parce que daf ko nommé 2 ou 3 jours avant muy dem moom sax nee na il était surpris parce que woowuñu ko wax ko nomination boobu noonu dugal ko CSE donc génn sax wax di leeral sénégalais que ni amul lu may defal Macky Sall ba may remercier di ma defal loolu donc loolu aussi piège la ci président Sall. waaw loolu day confirmer li ma doon waxee ne la doon caaxaan xam nga caaxaan weesuwul ngay nommé nit parce que nit ki balaa nga koy nommé war nga ko consulter sax laaj ko xalaatam ba xam moom capable na li nga koy sant mën na ko wala mënu ko bëgg na ko wala bëgg ko déjà loolu mooy wane da doon neexale rek da doon neexale Fou Malade nag. lam si waa mais réew mi dafa jaxasoo. waa xam nga réew mi gars yi des fois xam nga réew mi gars yi ci ba dañuy coow ci kaw waaye bu guddee pare la ñuy reere ñun am nañ information ci dëkk bi lañ dëkk du ma ne Fou ma da koy def parce que non loolu leeru ma bu ma wax loolu moo ko loolu leeru ma mais en tout cas réew mi moom bari nañuy màtt ci kaw di ëf ci suuf loolu nag nañ xam ne jeex na fi ndax fi ne nii moom Sénégal li fi xew mooy lépp loo mun da wax ci kaw bu ko wax ci suuf lépp loo mun da wax ci suuf bu ko wax ci kaw parce que réew mi amatul ay kumba am ndey kumba amul ndey kii sama xarit la damay am lii kee sama doomu nijaay la non loolu jeex na seul le travail qui paye ku bëgg ak jariñu ci Sénégal fi mu toll nii demal nga liggéey parce que am nañ opportunité bi li fi am amul fenn ci àdduna am nañ zircon am nañ phosphate am nañ pétrole am nañ gaz am nañ lépp ba pare am nañ suuf soo xamante ni amul Amérique amul Chine amul Dubaï kon bu ñu góorgóorloo suñu borom mën nañoo dimbali te suñu borom dama jàpp ne bëgg Sénégal moo tax mu doxale ni mu doxale ni ci élection yi avant ngeen accéder au pouvoir Ousmane Sonko dafa def discours bu am solo mooy seen meeting de clôture bi ngeen defoon Mbour mu ne waxuñu pàccoo réew mi nag bu ñu une fois ñu gagné du ñu pàccoo réew mi mais nii pëcc xoo commencé na am ku nekk ngi laajte naan man ma jox poste bi ku nekk naan maa ci sonnoon maa ci xeexoon respecté wuñ ma ba léegi woowu wuñ ma dèjà yéen a ngi xëccoo seen biir est-ce que loolu Ousmane Sonko waxoon di non bul ne yéen a ngi xëccoo seen biir parce que gisa ko kenn ku dëkk bu bokk Pastef wala koo xamante ni dafa bokk ci coalition Diomaye président mu taxaw ne lii laa bëgg a doon Ousmane Sonko bien vrai li mu wax noonu loolu mooy lim gëm te loolu mooy li am te loolu te noonu lay doxee incha allah li ma la wax ci sama bopp laa commencé man. nan ngay woowee Azora li mu def. Azora je pense que dafa soxla ndimbal fi mu toll nii. Azora je pense que waaw man je le comprends parce que émotion lay demee te instant bi weesu nañ moment émotion instant bi moment liggéey la parce que il faut nit ñi ràññee ne Ousmane Sonko bi ñu doon gis ak président Diomaye bi ñu doon nekkal campagne loolu ñoom la loolu Pastef la. mais instant bi président Diomaye c'est le président de tous les Sénégalais ki bokk APR ki nekk Pastef ki nekk réew mi ak koo mën doon ci àdduna président Ousmane Sonko bi ñu doon gis mu nekk président Pastef kooku nekkatul président Pastef instant yi nii dafa nekk premier ministre du Sénégal chef du gouvernement am lu bari lu koy xaar léegi bu ñu bëggee ne dañuy xool Ousmane Sonko bët bi ñu ko doon xool avant muy nekk premier ministre wala ñuy xool président Diomaye yor naa numéro am xaaral ma woo ko Diomaye yorutul téléphone am président Diomaye yorutul téléphone am. parce que dégg nañ loolu ci presse ñu ne que ni protocole bi dañoo jël puissam damm ko loolu aussi est-ce que dëgg la wala gars yi ñooy créé. loolu wax la rek réew mi wees na ay damm piis mais dañoo bëgg a xam ne état c'est autre chose. jot ko du yomb waaw jot ko du yomb parce que ñun ay homme d'état lañ yàgg nañ ci état suñu ay waajur yàgg nañ ci état yàgg nañoo jëflante ak état so c'est pas la première fois mais état du parti politique état du xilaafa état c'est autre chose léegi nag nit ñi pour ñu bañ a sonn ci loolu noonu ñi nga xam ne ñoo ko waroon ak ñi ko doon jàppale dañoo am ñoo xam ne dañoo war xam ne seen mission jeex na so seen mission moo nekkoon fexe ba Sénégal moomaat boppam Sénégal instant yi moomaat na boppam léegi li ñu war def mooy muy man muy samay morom kenn ko ci nekk delluwaat ci sa liggéey respecté ko parce que état day créer condition yoo xam ne ku liggéey mën a mos dara parce que ñun yàlla dimbali nañu bu saako ceeb doon jar 50 000 mën nañu ko jënd Ousmane Sonko joxuñu ko Diomaye joxuñu ko yaakaar naa ne ñun ministre bu sàcc fii ci réew mi ëppoo ñu salaire ci li ñuy yëngatu ñu ngi sant yàlla bu baax a baax soxla luñu Sénégal benn dërëm li ñuy ñaan yàlla mooy réew mi dox ba yow ak kii ak kii seen télé yi ni dem ba nekk ay télé yu mag ngeen moomal ko seen bopp jeunesse bi yëg seen bopp ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay pa am 70 ans di wax ci turu jeunesse bi arrêté ñi nga xam ne ñoo doon dem di leb ay bor ci turu Sénégal mu arrêté Sénégal parce que Sénégal dafa war a neex ñun dañoo gëmloon dañoo pauvre mais mosuñoo pauvre Sénégal dëkk bu riche la dëkk bu am xaalis la gars yi ñoo doon sàcc xaalis bi di ko def seen ay poches mais loolu lépp incha allah rabbi dinañ ñëwaat te bu ñëwaatee ñu def ko ci réew mi doomi réew mi jariñoo ko alors ça bouge. loolu moo tax nguuru liggéey la ñu wax moom mooy ay kàddu Ousmane Sonko bi ñu ko defee premier ministre mu mel ni kuy dànkaafu ñiy liggéey ci gouvernement bi que ni amul nguuru liggéey la ñu wax est-ce que du dafay revoir yenn privilège yi nga xam ne dafay am ci ministre yi ak ci ñenn ñiy liggéey ci palais bi est-ce que gëm nga ni Ousmane Sonko dina ko revoir c'est-à-dire ñu xoolal ko comme te jot nag àddu ci loolu wax que ni waxuñu nguuru mais liggéey la ñu wax. mais xam nga ñoom loolu moo tax ñu fal leen Ousmane Sonko li mu woon Sénégalais yi dañ ko def député mu jël salaire mu xaaj ko maye ko wane ne moom li muy am nguuru rek na bàyyi gaay nguuru. waaw non nguuru moo xew yi nguuru moo warul am xam nga tey da ngay gis Sénégal yi lay wane ne réew mi dafa am lu ñu leen gëm loolu mooy ku ñu demee ministre say famille ñëw dajaloo di wooy di la tagg di kontaan ça veut dire que ne xamuñu sax dañu la teg ku ñu demee ministre dañu la war a encourager gis nga réew mi bu ñu la jëlee gàddu la sa lépp jox la oto essence ni mu seere ñu teggil la ko logement ni mu seere ñu teggil la ko ceeb ak diwlin xamoo lu muy jar juutal la chauffeur kooku yow loo def lu dul liggéeyal réew mi yow baadoo la nga jaam nga mérité woo sax nekk sénégalais
so Ousmane Sonko li mu wax noonu dañ koy xaar ci mboolem Sénégal loolu jëlul sax ngay nekk ci état pour def ko loolu même bu la privé embauché da nga war a xam ne da nga war a liggéeyal kooku parce que kooku réew mi lay liggéeyal citoyenneté bi ñu war a def ak maanaam patriotisme bi war a nekk si ñun warul xaar état wala nga nekk président da nga ko war a tàmbalee sa biir kër boo rombee loo war a àndale nga àndale ko mbedd mi nga xam ne du mbeddum buur la mais dafa am noo fi war a nekkee parce que moomoo ko yow dong da ngay gaaree sa oto boo génnee di dawal ci situation bi nga xool il faut sénégalais yi yaru am bon comportement boo xamante ni mooy tax réew mi ñun ñëpp mën fay nekk nekkin bi gën a rafet mais loolu moom il faut ñu xoolaat ko parce que li fi amoon bu njëkk anarchie la loolu kenn xamul lu mu doon da ngay nekk doomi diw wala njànq yi nekk kër sax dañu am ay salaire di am ay téléphone di am ay ligne téléphone di am lu ne on a des copains yoo xamante ni xamuñu mosuñu liggéey te tey ay milliardaires lañ so loolu lépp day jeex ci réew mi il faut que ñu xam ne liggéey moo fi maye ñàkk jariñu mais ay caaxaan loolu jeex na ci réew mi incha allah. c'est le président ou le premier ministre. ah loolu kay xam nga ne laaj boobu moom laaju maa tey la parce que gars yi nee na Diomaye daf ko jiite jox ko poste premier ministre. son excellence monsieur le président de la république mooy gars yi et puis bon dama ne. Diomaye day ne si ginnaaw di kii rek mais Sonko mooy doxal est-ce que gëm nga loolu. parce que ñu ngi koy lu ñu doon wax Sonko mooy. Diomaye mooy. waaw jeex na mais instant bi nii le président de la république se nomme monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye le premier ministre c'est Ousmane Sonko li ma la wax naa la ko léegi nee naa la bu doon nguuru moo ko ñor. Sénégal du am liberté am tey kon ñu ngi ci leneen mais Sénégal la gëm projet bi la gëm te dafa gëm ne Sénégal mën na dox sans moom parce que idéologie bi gars yi doxee tey yow sax bu la joxoon Sénégal mën nga ko doxal parce que Sénégal maytuñ kenn muy toog di ñu foowee loolu il faut nit ñi xam ko il faut nit ñi xam ne Sénégal instant bi dafa toll foo xam ne ku fi mën a toog liggéey rek nga man boo ko mënul 5 ans yàggul ñu jëlee la fi même ñoom ñii fi nekk man maa ak ñoom ñoo ànd tey ba ma yóbbu leen ci pouvoir bi incha allah ak samay morom mais suba bu ñu liggéeyal man maay première personne bi njëkk a génn bàyyi leen fi dem wuti keneen ko ci liggéey réew mi parce que réew mi dafa toll ci mu dox amatuñ temps bu ñuy perdre on a tout saw liggéey rek ubbi tey jàng tey amul xaar. noo gisee discours bi Diomaye def ci discours bi mujjee def wax ci ñi yor alalu réew mi gis naa si TikTok bi sax xale yi di ko challenge naan Diomaye nee na ku jàpp sàcc indi ko yooyu noonu ay ku indi ku nangoo ñëw indi dinañ ci comp jox laak yo d'une manière générale naka nga jàngatee loolu Diomaye wax. mais loolu mu wax noonu peut-être en tant que président de la République moo na bàyyi keneen wax ko mais loolu yow lu am la parce que sàcc yi yow mii di wax di ma interroger nii xam nga ne yow xam nga ay sàcc am na gars yoo xam ne wóor na la yaa leen dàq liggéey foofu te bu ñu romb ay 4x4 la ñuy yor te xëy ñu gontuñu loolu mu wax sénégalais bu nekk sa bopp koñ boo geesoo gis nga koo xamante ni yow ba ngay jug fajar di liggéey mi ngi nelaw boo wàcce yaa ngi ko bàyyi muy nelaw bu guddee lu muy def dem almadi teeru bi reer yi daw yor ay witam te fan la ko teg xëyul gontul loolu fan la ko jëlee sàcc la sàcc yi loolu mu wax noonu man dama ci d'accord non bu ñëw ñu jëli non bu ñëw ñu jëli leen loolu du problème réew mi dama ne Sénégal xanaa lu ko ñorul parce que loolu daan duru kaalen wili paane gis nga ñun dañoo am police bu xarañ xanaa lu leen ñorul mais lépp lu leen intéressé te gëm naa ne président de la République balaa yàgg lii mu woote nii di nga gis ay milliards yu ñu récupéré ci ay nit dama ne la ñun mosuñoo pauvre gars yi ñoo jël suñu xaalis séddoo ko mais ñun mosuñoo pauvre kenn koo gis ci ñun ñii rek xam nga koo xamante ne war nga ko mën a boole mu indi ay milliards te loolu incha allah je pense que ne du doon problème ci Sénégal parce que am nañ police boo xamante ni gendarmerie boo xamante ni xarañ nañ te mën nañ enquête te lépp luñ bëgg a xam dinañ ko xam balaa yàgg dara dañ ci récupérer ay milliards yu bari incha allah. d'accord Mohamed bëgg nañu bu baax ñu laaj la rek yaa ngi ci yan projet actuellement nii est-ce que xaar nga sa bopp ci nguur gi wala ñu dugal jox la ci yenn direction yi ou bien sax ministre pourquoi pas est-ce que yaa ngi xaar loolu quoi. waa question boobu tamit mën nañ ci tontu ak fierté parce que ñun li ñu wax rek li ma la waxoon léegi rek ñun ñu ngi secteur privé bi on a des entreprises yoo xamante ni mi ngi dox macha allah ñu ngi ciy sant yàlla da ci employé ay ndaw ñu ciy liggéey je pense que ne ñun état lañ soxla rek mooy mu doxal yoon bu état doxalee yoon moom fépp fu waay nekk di nga gis sa bopp ñun pour le moment ñuy wax yow xaar ñu benn poste te it parewuñ sax pour bokk ci ay gouvernement parce que ñun li ñu nekk ñu ngi gis suñu bopp réew mi dox rek moo ñu intéressé parce que basé wuñ Sénégal 100% dañuy dem ak a ñëw mais daal bu réew mi doxee yaakaar naa ne nga am poste nga ñàkk poste nga nekk ci état nga ñàkk nekk ci état di nga gis sa bopp ma gis sama bopp keneen gis boppam te loolu rek moo taxoon ñuy xeex. jërëjëf Mohamed kontaan nañu. maa leen gën a kontaan. waa xanaa di sant yàlla di santaat bu baax a baax di sant sénégalais ci maturité bi ñu wane ci élection yi nga xam ne génn nañ ko di sant tamit mbooleem ñi nga xamante ni ñoo àndoon ci coalition Diomaye président di leen wax ne nag instant bi liggéey bi mi ngi doog a tàmbali sénégalais yi boo xoolee tey ni mu bindoo nga xam ne am na beneen ère bu judduwaat nit ñi am nañ yaakaar damay ñaan yàlla yaakaar boobu bañ a tas nit ñi booloo nekk benn xam ne président de la République moom kese mënul defar réew mi il faut ñu defar jikko yi tàppe xol yi nangoo liggéey teel a xëy tey guddee wàcc te bàyyi nag di toog ba 10 heures Sénégal mooy réew mi nga xam ne ñoo gën a néew ay heures yu ñuy liggéey tardé Sénégal koo jox rendez-vous midi balaa ñëw 5 heures 7 heures Sénégal koo place boo dem banque sax boo fa demee politique de 1 million di nga fa perdre 4 heures de temps yooyu dafa war a jeex ci réew mi time is money you have to work hard make it happen parce que loolu mën na nekk nit ñi man dafa ma nekk damay xëy 40 heures dama koy liggéey ci 3 jours
Sénégal fi da ngay gis ku liggéey une semaine du liggéey 30 heures de temps te loolu du yoon am réew bu ñu bëggee mu tax il faut ñu nangoo liggéey te loolu nag maa ngi invité président Diomaye mu fexee ba maanaam muy ministère rek lu mu mën entreprise yëpp ñu fexee bay fay par heure kenn ku ci nekk ñu bàyyi di fay ni ki rek par mois parce que da ngay gis koo xam ne day jëm day demande ay vacances dem toog nekk ci li ko neex ba ñëw jël salaire am lekk ko loolu du yoon nit ki loolu liggéeyul waroo ko fayee ko dañoo war di fay par heure boo xëysee nga pointé heure bi nga liggéey moom lañ lay fay heure boo mën a wàcc même boo defee overtime ñu fay la sa overtime boo liggéeyul doo fayee ko jërëjëf